mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallah ñu am yoo xam ne ñu koy laaj yoo xam ne lu ajo ci tabaski gi nga xam ne moom lañ jublu. Imaam bu tabaski tolloo fii tey ji maanaam soxna ak borom këram ci mbiru xar yi est-ce que jigéen war na cee sonal jëkkëram ci jëndal ma kuy mu mag wala jëndal ma xar mu mel nii wala sax bu fekkee da ngaa am ñaari soxna mun la ñaari xar ngay jënd lan la diine wax foofu. fa tabarakallah lu demee noonu bu fekkee am na bu fekkee ñaari soxna nga yore nga jënd ñaari xar ku nekk nga ne ko jëndal naa la benn xar kon yow na nga xam ni tabaski woo soxna yi ñëw tabaski ndax ñoom nga ko jëndal te ala kulli xaalin li war mooy yow nga jënd sa tabaski soxna yi ku nekk jënd tabaskeem su fekkee am na ko bu fekkee nag da nga leen ko yéene pour ñu jënd ko ñoom ci seen bopp nañ jënd seen tabaski yow nga jënd sa tabaski ndaxte tabaski nekkul loo xam ne ni farata la sunna rek la yàlla topp ci kenn lenn parce que dafa am sunna boo xam ne ni ala kulli xaalin man te ñàkk waaye bii ci boppam lenn dafa nekk loo xam ne ni kenn rek bu ko defee mu wàcc ñi ci des ku ko mat nag te am ko danga ko war a jënd force. Imaam su ma la déggee célibataire yi nii te célibataire yu bari ñoom dañoo war a tabaski. déedéet tabaski aajowul ci célibataire tabaski lim aajowoo mooy mu kallaf bi nga xamee ni mat nga mu kallaf rek foofu la tabaski la war la waaye su fekkee dem nga ba nga xam ne nii nag dem nga ba nga xam ni yow da nga jàpp ni tabaski kim war mooy ki am soxna ak yooyu rek daanu nga képp ku mat mu kallaf ku ne tabaski mi ngi ci doxam. bu tolloo fii ci wàllu jigéen ñi nga xam ne dañuy sonal seen borom kër ci solu ak simmi ak wàccaay yi lan ngay wax lan la diine wax bu ci jigéen ñi. borom kër gu ñàkk fula rek ñu sonal la boo ko amee premier jour rendil boo ko amul premier jour nga xaar deuxième jour boo ko amee nga rendi bu fekkee dem nga ba troisième jour bi amoo ko booba wàcc naa la te Ndakaaru wala Sénégal laabir nañ laabir gi nga xam ne nii ku rayu sax yaay ëpp la ñëpp yàpp waaye yàlla soxlawul yàpp woowu lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walakin yanaaluhu taqwa yàlla nee na soxlawu ma der bi soxlawu ma deret ji soxlawu ma yàpp yi man daal di ma soxla mooy lenn ngeen jëlee ci ragal yàlla parce que histoire bi dafa yaatu histoire tabaski rendi beeg yëpp suñ ko naroon lim danañ fi toog fii ba takkusaan te du jeex li ma la bëgg a xamal daal mooy leen tabaski ci ñett la taxaw baay bu nangul boromam yaay ju nangul borom këram doom ju nangul baayam tabaski daal di jeex. Imaam est-ce que dagan na tànku bàjjen tànku càmmiñ yooyu ñuy génn ci xar bi lan la ci diine wax. xaraam te Sénégal def nañ ko bool nañ ko seen aada kenn du ko neexalee sa njëkke kenn du ko neexalee sa bàjjan mën nga nag boo yoree xaay jël ko jox leen ne leen yokku leen ci nduguma waaye tànku bàjjen nag tànku baay ak yooyu yëpp amu ci nangu nañ nag taalibe bu ñëw di saraxu nga sàkk ca yàppoo daal koy jox waaye ma ay tànk yi ci génn ak yooyu moom teguwul fenn
ñu gis ni bëri na ñoo xam ni ay jeunes lañ julli ji nga xam dañ koy def ci fajar gi it bi duñ koy faral di def loolu lan ngeen ci mën a wax lu dina wax. kooku sunna la su fekkee def nañ ko baax na su fekkee defuñ ko ba nga xam ni waaye nag li ñu bañ mooy lenn boo koy def na yàlla rek tax waaye gën a wane sa mbubb del siwaat kooku moom bokkul ci julli gi. ngëneel yi lan la ci. bu ko defee li ñu wax mooy leen yow mi nga xam ne nii yaa ngi yore sa xar bokk na ci ngëneel yow mi nga xam ne yaa ngi yore sa xar dem julli ji booy julli ji na nga ànd ak koor bu ko defee suñu wooree ba pare boo ñëwee ci ngay soog a dog bu defee boo rendee ñu lakk ca res fa jox la bu ko defee nga daal di dogee loolu waaw. jërëjëf Imam Ndiaye. baax na jërëjëf. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.